ak jàpp ak jàng alxuraan ak xasida dimbali suñu bokk yi kenn ku ne ka nga tollool dimbal te mën koo dimbali nga dimbali ko loolu moo xew ndax ñibbi jot naa armeel yi suñuy morom dong ca neexoon ñu gën rek fa ne dégg nga te jot na bu baax ku bàyyiwul sa xel ci sa bopp nag ba nu yóbbule ci incha allah nga topp mbamboor mi ak mbuux mi ak coowal sàndiga lii ba ñu yóbbule ci barab yi ba denc nit ñi dañuy dellu si de sa digganteeg malaayika yi sa digganteeg sa borom sa digganteeg sa bàmmeel sa digganteeg bis pécc nañ ci bàyyi xel baax te wàññi doon ay julit yu gëm yàlla doon ay murit saadix yu gëm suñ Tuubaa yi jëfee ndigalam nañ ci bàyyi xelam dem armée yi jot na de suñ taax yi nag ak suñu alal ji ak suñu woto yi ak suñu doom yi moo tax ñu defee ne waruñoo dem armée la waaye ku denc sa bàyyi ci armée yi xam nga ni sa jëmb faaliwul armée la armée yi faaliwul sa jëmb ndax sa bàyyi la personnalité foofu ëpp la dignité te armée yi denc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faaliwu la te sallallahu alayhi wa sallam fi la personnalité yam fi la tàmbalee fi la yam boo tuddee Seydina Muhammad war soo tudd keneen armée yi denc sallallahu alayhi wa sallam faaliwul keneen dégg nga ma ne ki muy jël ruux mi moo fi ñëwoon barki démb nu yónni ko ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké mu jël ci ak ruuxam gis nga ko na ngeen bàyyi xel baax ni faaliwul nit ñi doomi sëñ Tuubaa jooju ni mu ragale yàlla sëñ Mourtada Mbacké ni mu ragale yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada ni mu bëggee yàlla ni mu bëggee Seydina Muhammad ni mu bëggee sunna ni mu bëggee sallallahu alayhi wa sallam ni mu gëmee sëñ Tuubaa ni mu bëggee diine ni mu bëggee l'islam ku mën a jàkkaarloo moom jël ab ruuxam faaliwul ak saa faaliwul keneen kooku faaliwul de nañ ci bàyyi xel bu baax te jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu yàlla fa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi nan ko def nan ko mane bu nu mënul loolu ñu yem ci fattaqillaha mastata'tum ji tëlewuñu ko te nu bàyyi yi nuy def yii baaxul de am na ci yu baaxul de man ak saa de maa ngi giñ ci yàlla billahi lazi la ilaha illa huwa sama xol su ci leneen fanaa nii lu dul bëgg yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak xasida yi ak liggéeyal ko bala maa ñibbi Tuubaa yàlla naa faatu ci yoon wi ci daraja Rasulullah